أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ماغي سيدنا يالا كين لا موي بور جامو كو رك موي دغ ورو نيوكو بوكالي اك كين mo yoni yonent yalla muhammad ci ñun te lepp lu ko jox deug la te ginnawam yonent dootut am kaddu yi may wax yow yalla mang koy wax ngir sa jëm ji ci sa kattan lay sukkande ko bu ben kaddu genn suma lamay lu moy lo gëreem di addu ci mbirum omar sall mangi sédé ci suma xol né nima gëmé né yalla kenn la gëmé ko yoonent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ci dëgg ci suma bir xol non la doone tidjal ta suma yalla tégalon mbolém yoon ci adina man tan na tariqatu tijaniya ndax tariqa ma'dul fadl wa ridwani usissa bis sunnati wal furqani ci bir tariqatu tijaniya lañuy wax faydu ibrahimiya moma doy man ci la ne li moy suma taxaway mirum oustaz omar sall bi dama gem ne den ko togn den ko note den koy jaay dole waye baxna nak suwa disant ñu wax ne tidjal len ba porte ko plainte ñu togaat waxtaan te deug rek tax ñun dañu am suñuy dégg dégg ci alquran luñu layé suñ tariqa bi ne sunna la ñun ñoko déggé nonu waye amna ñu déggé nenañ ci alquran widdu suñ tariqa bi ne du sunna ñom ñoko déggé nonu ñun ñepp nak muy shia muy sunni muy ahmadi muy murid muy salzali muy khalwati kenn ci ñun xamu dëgg ñak xam gi ñu ñak xam dëgg motax julli waxtu juroom yi bëb bu set ñu ngi taxaw ak yalla ci lu mënta ñak ci benn julle walaw nafila nan ko ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin suñ xamoon deug dañuy sant yalla ci ñub way duñ ko ñaan ñub pas pas num oyofé ta gawara ci motax say ñu jappé ak fu mëna doon dinen yëkëti suñu baram ne ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير دا باس باسو گم يالا مننا ري سي ساسو ني ياو نيغا امي دگ دگ سي القران با شيخو تجاني دويلا nga top ci tariqam def ko liberté ak sa liberté ci bir senegal non nga wara muna nangulé nit ki dégg déggam ci alquran mu wedd sa tariq suko wedde islam geewula geewul lambula waye lewto bi masala la dorante ci bir l'islam jef la yobbu ardo moy yiw ba yegg ci salihin ak salihat waye du bolé du tekk du wax ju ñaaw du yobbu kasso oustaz sall mi den ko togn lan motax den ko togn mom dafa wax mune jamono yonentu tok nan ele amul won waxu tijani liñuy def baxul awra feñu ne sa awra bayam la de rek nga japp dur ne suma papa lay wax ça veut dire que danga you lack confidence ne awra bobu meuna don sa awra bay le rek nga ne ñun tidiane la wax dedet cheikh ibrahim agnas ak bayam mama laj abdullah radiyallahu anhuma yalla geureum len te yok ngeurmande ci sen kaw Cheikh Sayyid Haji Malik radiyallahu anhu ak njabotam gu sel gi nga xamne ay bidiw len wala ay wer len ci jabano don njirign adina gi ñu nek ak euleuk al-akhirah ñom ñep radiyallahu anhuma gem na ne ci tariqati jann ñu nek waye medina bay duñu wax Allah suñu hadara ti waawon di wax Allah wa ben tariqa bu am wuti te ku ne nangul samoro man talibe bay ñas la bëgg do gëm na ne tiwa won ci deug lañu nek ta ci tariqa len lool la gëm
motax dama dan nek Dakar tal suma auto ziyara ji rawdo wi ñaanal ñafa nek ñaan yalla ci seen barke yalla def ma may tidjal don gi ma bëgg don talibé bay ñass te muy dëgg ci man suma gëmo netti waaw nekkun ci dëgg duma fa dem ndax romb na ay walu bala ñoo kep ku ma don Moussa Niane lo bi may nek Serigne Dakar dina dem ci rawdu Seydou Muntaha Tall ak Seydou Nourou Tall radiyallahu anhuma ñan fa yal ndax dama gëm ne ay wali yu leer leen ci min tidjane ya lañu bokku ta ahlu tasawuf ku ci amul mahabbatu khas mëno don tidjane lu la gëm suma gëm gëm la man waaw legi ñun ci tariqa bi ci wa won de nan Allah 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 suñuy hadara medina la ilaha illallah la ilaha Haila la la ila Haila la la ila nonu la medina di hadara Allah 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 non la mawdo ak njabotam di hadara wali lutax istas alin sal wax lor rek ñu japp ko porte ko plainte te tudul ken tudul ben teur tudul ben keur tudul ben tariixa daf na li yonentu amul te lolu amul ban hadith bu wir wala ayat alquran ngeen gis fu yalla waxe yonent nako bu ngeen julle ba pare wala aljuma bu jot utal ko waxtu aljuma bu jot bu jant bi di lang ba fu mi soye de len wax allah allah wala de len dajalo di wax la ilaha illallah ban ti janna dama koy def fu ngeen ko gisee wa nit ki wax lu yalla jangale ak yonent ngeen ne ko tay nga dem kasso c'est une lâche wourna ma man ci wourte bu werr ne kenn ku am ciir ci tariqa tidjane nangou lo mu dem kasso waxuma kuy wote wotelu waxuma kuy reey reey lu waxuma ko ñu jox ta dantene pour nga wax waxuma la yow tuduma la parce que yow do dara ben ventilo nga rek buy maye ngalaw amo ngalaw tuduma la mais tariqa tidjane bi ñi ci nour te muy deug ci ñom parce que tariqa tidjane bo xabe ni mu nexé ki taxaw diko weddi do ko lor dang koy yiram way rawati na ko xamne yow da nga gëm li diko jangalé mu gëm lé nga diko jangalé jëlon neen fi cheikh ahmed tisse tecc ci kasso bima len ne na oustad si di waxtane lalante imam yi nen koy waxtanal julit yi ci juma ji ñu ne juma wa la juma manalen mangi xalat mangi sojjes ñu wara commencer sedele ka protect condom ci juma yi ñu ne dafa rew dafa nangam ba tay tay la ko gëna wax ndax bu ngeen donon ay julit pire duñ len sedele ay protect waye njaalo kat gën ku ci ñamut jabar jambur ñam neen sa jabar ku ci ñamul doomi jambur ñam neen sa doom ku ci ñamul rakki jambur ñam neen sa rak yeena ngi walante febar wëru leen topato wu leen diina l'islam di kattante suba ngon gude ak bacce ngeen nak du ngeen seddel ay protect ta ngeen jang ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu zina munu leena bay yalla wax ne mang leen di motane ko lo ndialo ngir ñent mbir ben dina waral sajjub sunu borom ñaaral ba day xallu yoonu safara ñettal ba day yobul leer ñettal ba day yobul wursak ngeen xam ko ba tay tay ngeen dakk katal ciaga yaangi jarle bu magal jote ciaga du day wañe ko bu gamu jote ciaga wañe ko bu wer ko jote ciaga wañe kon yeen julliti nek senegal yene ciaga te man ma bokku ci ciaga ji na waxtan wax deug ci la ci ciaga ji ci la bokku ma ñun ñep comme ay ciagalen djel wax yalla sanni djel wax yonentu sanni neen sedelante protect ñu ciagatu muna ciagatu ci kaw karange suñ paré ba boora genn ci ciagatu duñ gennale ak fever mais dañuy gennale ak wir li la wax muy deug ñu ne ma kay dem kasso parce que respecté wo juma ta ngeen gis ñaar ñu doon teddante ci kaw juma ñu la respecté wo juma ta ngeen gis imam bi di doxane ci koñ bi ba biral gis ngeen ko ñu la respecté wu ma juma ta ngeen gis noddu kat bi biral doomi imam bi ñu la respecté wu ma juma deug deug juma fek xamulen ko ñeriñu juma du ngeen ko mëna moy neegi yalla dem leen da di ngeen mu fek yalla to jere jefe baye ñes ma continue li ma bëgg wax kay leen nak ñu waxtaan ibadu kañ la ñew senegal ñi ngeen tuddé ibadu ñun ñu tuddé leen markas ñi tuddé len salafisi wahabisi ak tour buñu len mar jox kagn len ñew senegal
in the late 1980s. Ci dernière 1980 len fi dugg. Xam nga légui ñaat len ci population Sénégal 7%. Lan mo tax nit ñi di len wuyu? Ndax wax na né yoonu tasawuf tariqa yi ni ñuy dundé Sénégal baxul dictateur lañu. Li mako wax tariqa yi ay dictateur len ni ngui koy dundé Sénégal c'est un dictateur motax ñomi neen jubawuñ lan motax man suma ka yëkëti ko ci kaw parce que lima doon talibé bay ñi nekk wati waawon ñenn ci ñom mérema xex ma ngir lima doon talibé bay ma Makhtar Gueye wati waawon lay woté wo Oustaz Makhtar Sarr ak ay ñoñam jus bama japp Momadou Seck wati waawon la ño dajalo def sen kubudu ak yenn imam ya ci ron yu wati waawon japp ma tecc ci kasso buguma tejjat manelen fen ngeen na cheikh tudjan dogna suma digeent ak yeen tous ngeen mënul ci man te wax jañ doon bañ tay la gëna wax lu gëna direct xam nga suma nekkon Senegal mënuma waxe ni mais tay ni la koy waxe te kenn du ci man dara ku man fajal te moy deug yi tamit nak tay collaboration bu amone wati waawon mënu ñu and ak wa Medina Bay mourid yi ñoo mëna and ak wa Medina Bay way mouridi mënu ñu and ak wati waawon parce que la ca ne ci bañante xam ngeen ko lepp lu ñaaw ci Serigne Bamba metti njabotu Serigne Bamba Senegal ban kërëlen leen koy def damay laaj lepp lu nakari Bay Niass ak wa kër Bay Senegal ban kërëlen koy def damay laaj lepp lu nakari Tiwaawon ak wa Tiwaawon metti leen deug ci seen histoire ñaaw seen Serigne ku koy netali fan la joggé ban kër damay laaj ku xam tontul ku xamul nopi kon tariikha yi dafa melni ay écrit lansar amne nes amne ni amne nangam écrit bi ko dañ ñu parce que wéru koor sa lool ngeen di porter ci sen télé buñ indé benn dulkat bu melni cheikh ahmed mu fena bay wañ yeb dé yo do amati ci dëkk bi kenn ñoo na no ki mënta fen man ma inventé dox ci fanatisme yaay gis kuy waxa ba saga serignam ci tele bi beut bu set ma gis ko ci wer gol parce que am xamuñ sunna gemuñ serign ci topuñ len beus be ngane mané partage ak jemi mo len ñor amul programme wer koor bu nit di tok di wax ci serignam te dulalu ko budé dulalu señ bi deug la wax bala mo jeex ñu dag programme parce que du am xorom fa ngeen na mos nit yalla bu top sunna ba jeriñu ñu war ko waxtane nit ki topul sunna di ci bekk mënul nekk mandikat muno ko tim wax ko ni sangara harame ni ko yalla bañe ni dem safara sa wax diko neex parce que bu ko nexe ça veut dire que day baye mandi li ñuy wax ci serigne ci yeb nañ koy waxe baxul fam jaar nga wara waxtane me ñom resultat lañuy waxtane lan moy njirñu education nga ñoo naan wa phd degree waaw mom soko amé da ngay nangam so amé master degree da ngay nangam fan ngay jaar ba am master degree moy yoonu education Oustaz Omar Sall ñom bi ñëwé dañoo fekkon tariikha yi genn ci jëg deug mbirum tasawuf ñëw ci folklore ñom ñu pousse chaxaan yoyu dem ca lay tasawuf moy sunna bu leer nañ ci naka yalla mission bi dafa ñëwé ci iqra ñuy ubbi ay école di jàngalé ubbi seen juma tok fa di jàngalé bepp xale bu goor bu xamul fo jëm mag rek waaw bay ñesa jaaroon fi mawda bam defé nangam wa señ touba mo fi né yefi chaxaan yoyu limay yo dafa leer waxuma li chaxaan da yefi chaxaan la parce que julli da ngay jang l'islam ba par xam l'islam jëfé ko japp sa tariika ngir mu dëgeural sa l'islam way bayyi l'islam yow mën nga mokal qasida señ bamba way mokalo ñaari sar yu bax chaxaan la señ touba jangale lool ku ko def ci sa bop nga nek rek mën nga tok lu bay way xam nga ko fuñ yaqban nga xam mëno défar jukki alquran mëno gëm mu jang ko lolu waxo deug ndax bay ci alquran la nekkon ci lañu yar ba ñaan na alquran doon karama ligi sa ci bir tariqe bo fa nekké di wax deug sa dañ lay idole dañ lay pousse isolé la ibadu yi nak nekk ci li moy yoonu yonentu li moy yooni magni ibadu yi ñoy tidiani legi ñoy mouride mané ñiñ tuddé ibadu ñoy tidiani ñoy mouride ñoy khadiri ndax su fekké den né seigne abdou khadir jelan ci sunna la nekkon ñi ñoo nekk ci sunna kon khadir la
bu fekke den ne seigne bamba mouride la way sadiq la way sunni la ñi ñoy sunni seigne bamba mustasar li watatu yow nga ne setam nga mbake nga di dire ko fo rombu yobale mbalit bu foy julle bañes mustasanche bam watatu foko fekk mu ngi kala ku muy roy yonentu tiye dokam bimu amé 40 ans yow nga ne talibé bay nga def sa fukki mètre jessne rek ñaar bokatu nan aye bu baax mëno ko teuri melni cheikh ahmed fuñ la talel mi ko ngay ratatati te xamo dara ci diina yalla ci kep ko yalla nam yermande ci yow dina la xamal sunna dontu ne ben la kon ku fi xamut sunna ci yeen mën ta don talibé ben seri bu nekk ci deug ibadu yi di jangal di nekk ci li dem ba am popularité biñu am mais nak amaguñ popularité administration lool mo leen manki police bu mag bu nekk ibadu gendarmerie bu mag bu nekk ibadu juge bu mag bu nekk ibadu avocat bu mag bu nek ibadu yi len manki ci rewmi pouvoir administration motax ñen ci ñom xam ko popon ci ginnaw Ousmane Sonko pour bu folo ñu am doole mën di dicter comme ni mouride di dicter ci rewmi comme ni tidiane di dicter ci rewmi parce que procureur général de la république talibé bay ki tepp ci mom talibé tuwa won la ka ca top tuwa won la keneen ka ca top mouride la ñepp dafa doon ci walu tariqa yi ci walu tariqa yi legi ibadu yi dañoo wéen motax ma fekkon rebeus ko xamne daf ne khatim nabina yonentu la ken doonatu yonentu ñu tejj ko nako da nga saga sayyidna imam lay fekk na ko ci kasso mo nuyu won tay mom mu ngi jangal quran rek manako luñ la fi ndé mu ne dama wax ne yonentu kep mom la yalla yoni moy mu jëntel yoni keneen ku wote lu dul li da ngay fen ñu tejj ko kasso parce que dictateur yi ngène dictateur yu bon motax man ma taxaw wax né alquran lepp pour ñëpp la waye lepp alquran du pour ñëpp té loloy dëgg parce que alquran bu doon pour ñëpp duñ am tariqa yu wuté li señ bamba ñam ci alquran ba doon lam doon mawdo ñamuko li mawdo ñam ci alquran ba doon lam doon bañes ñamuko mais ñu poussu lolu parce que waji arrangé wu len wax katu dëgg la liñu xam la xam liñ jang la jang liñuy wirde lay wirde xolal suma problème ñata oustad sa dajale won jang kamil pour yalla toroxal ma halak ma tay ñu nga senegal ma ngi amerique ñu ngi len di fay chefa di ma fay dollar te ci atu new ma doon luñ doon te legui la doora xam lan moy adina legui la doora xam value wu xaliss legui la doora xam lu bari bari ci adina senegal ay dof kepp fa ne ay dof kepp nek ci rew parce que yow bo wéré sax dekkandor ak dof yu yag da ngay mujj wacc ba am xeli dof am xalaati dof motax ku ci mer woné na dof la ku ci contane woné na dof la ku ci tiit woné na dof la ku ci ragal woné na dof la ku ci am woné na dof la ku ci ñak woné na dof la ñun ñepp ay dof la xoo bay sa gennu ci ñun ñepp tay li am li nga wara xol xola bu baax ne liñu lor te gañu moy ibadu yi dañu nek di jangale yoonu yoonu diko top len rek moy sen tiat ñom dañuy concentrer ci nit ñi di len saga ka xassaka wax bi da bay len lolu ibadu yi balen lolu yen nek lañ ci li ngeen neere deug wala khibatu lil muttaqina deug moy muju gis nga tariqa yi ku ci nek dem bam yag gis nga xoli do madama dafa for buñ lay yubbu ci lolu deug da ngeen yag rek gestu deug ñaata mourita top seen serigne bam yag ñu bayyi serigne bobu démar xamné ki limi wota du yoonu serigne bamba bari na ñaata muqaddam ño nekk ci faydu bi top talibé tarbiya ko nga né doxal nga ko séru mu rombla ni yak bu nakari bala séti benen serigne ci bir kër bay deug ci xol rek la xaj luddul deug mënta dugg ci xaj ci xol wayen da ngeen di bayyi critique nit ñi bu len tal nit ñi tal len seen bop li yoonantu jangalé top ko wax ko wallahi tallahi 2035 ñepp doon ay ibad parce que nit ñi deug leen bëgg deug mo leen manki la preuve man kum neex ding ma deglu kum nakari ding ma deglu bo may sagande sa ding ma deglu parce que daf lay leer ne ki imbécile la way ku ko deglu deug deug tay mënon na ñu xamna sénégalais jouer les jeux sentimentalement ak ñom oustad sall lim wax waru ko wax cheikhou tidiane bimu démé fi diko yalla défé ni way li du oustad omar sall ak cheikhou tidiane li du ibadu yek tariqa tidiane li ay nit ñuy dicté la nek ay dictateur yu bon di sonal képp ko neew doole xam nga lan leen bëgg ci sama sal dem ñew buñu gisul réaction ibadu yi metti rek ñu yobbu leen yobbu ko kasso tek ko pour nap ñeneen ñi ci dess way wallahi bu ngeen xamone ne oustad omar sall seigne bamba and ak mom bay ñessa and ak mom mawdo and ak mom seigne abdou khadir jilane and ak mom du ngeen dugg ci mom parce que li ngeen di def yeb ay tiaxan la du deug du yoon ci ay
jaay doole rek ngeen ko tek dana len wax ne ibadu yi su ngeen beugé xex kale mo won len nan ngeen di xexé li bu len dem ci procureur wax ko dara procureur den ko dicté bu len jema dem ci juge bi liñ len di wax ay fenn du deug da ngeen di dajalo di waxtan ci ay xibar ci France ci Arab diko yonne ci rew Arab yi di bind lettre ambassade jël extrait yu dugal ko diko capturer pression internationale ngeen meuna def Sénégal lim collaborer ci rew Arab buñ xamé né daño faral kuy top njangalem Arab yi bayyi ñom niñ ko xamé nguur gi su amé pression day bayyi mais liñ japp Omar Sall ni dafa neexal ñom seen serigne ci dañ ci contane da len di may doole politiquement té élection yaangi ñew da dafa yagg dé xex bi international ngeen ko yobbu di wax fu ngeen tok di wax dajalo di menacer intérêt légui té ngeen gis benn opposition ñew sét ci len ngeen dik ko seen mbeugël dik ko né dinañ la wotal commencé di tek ay photom dañuy daw bay man mi biñ may waji japp den mané toga way bima liré action yi xol na ñent wéra dess ci élection té Amadou Bala andal pression ba nga ñew duñ mëgg ma genn naan Amadou Ba yafé né den ko naan ki mo sagal Qur'an mo saga Yalla mu lér mané ay imbécile len ay domaram len bu may tok ñu saraxé ma genn rew mi dem tok Amérique man mom duma sonko mom mu ngi ci kasso gi ma ngi Amérique donc xex bi du li ma ngi dégg ben way naan nén len ñew tribunal bu len dem tribunal tribunal den len fay jappar rek ñaar lañuy japp ñent ba paré jox rapport serigne ci wa japp nañ fukki nit ak ñaar ci ndongom su ko defé ñoo ñaan ñoo parce que distance bi dox yeen ibadu ak serigne ci dafa bari té liko def moy ñen ci yeen ñi japp serigne ci di ko war sen xex du yeen ak serigne ci mënatu leen faxe ba serigne bamba du doon serigne bamba sen xex moy ñi wax ne ay mouride leen té doonu mouride ngeen rek wara récupérer pour def leen ci yoonu sunna jox leen yoonu li moy guerre bi di way japp bañes di saga ka khas kep ko bëgg bay saga la mère la yeen da ngeen touti ci rew mi yoonentou bim touté toñu kenn ay nitam bu julli joté mu laqatu bu ngeen touté da ngeen di dox doxinu sunna bëri wu leen amu leen doole xam leen seen bop te yam fa ngeen wara yam bu ngeen bëgge guddu fa sinon ñi ay demu leen de ay demu leen ay nit ñu bona bon leen den leen di lek te du ngeen ñor lu leer la leen wax dañ leen di lek ta du ngeen ñor man may wax xamna leen ci tariika yi la juddu suma bay ci la bok suma mam ci la bok man mom la doon suma dom ci la koy yar duma ko ba waye nak wax deug dafa yaqul kharid yaqul and li may wax moy deug du ngeen deg ku ko wax ci ahlu tasawuf de du ngeen deg mukk ku bok ci ahlu tasawuf waxe ni may waxe parce que amna fit bi xamna li may wax ñaaral ba nekkuma ci rew suma fa nekkone ni la koy waxe mo parce que li la gëm kon da ngeen di bind seeni lettre yeen di ngeen woute yeb ñew leen nek ben yeen salafisi wahabisi ñep yeen ñu bokul ci tarikh da ngeen di nek ben di ngeen am ay sympathant amna ño xamne bokul ci ben tarikh way human rights activist la ngeen bind Nations Unies liberté d'expression Sénégal da ko signé ak convention Nations Unies la ngeen bind leen wan leen ne ki den ko japp li la wax ça veut dire que l'islam moy dicté nguur gi dafa échoué pour protester droit daf ko def pour neexal ñi pression internationale ngeen soxla di twitter di def lu ne mais du ni fokk ngeen meuna guerre manam man damay tok sa deg ken nan señ bi legi da nga xewi man yeen xamul len lu xew lepp luma def xamnako fuma jëm xamnako te suma yoon dama koy sacrifier buma yegge nak ñu doora def ni non mais nantale quoi deug deug bopam ni reey lay xalaté mais man reccuuma dara de reccuuma dara xamna bu baax fima tek suma tank ak limay def bu baax la ko xam kon yeen dama len di xelal yoon bi ni la man mi suma bop dina yobbu nguru Senegal tribunal justice internationale tamay am ndam te ci lay dox man guerre dang koy man bu la lere na bo toge amo kaddu gennal am kaddu yonentou dawna ba ci guddigi dafa daw te mo gëna jambar ci mbinde fi way bi metti ba metti dafa daw mok Ababakar and alcorane sedena lolu ñun ñu rafetal ko tudé ko gaday mais dafa daw ngir reccelé dinem reccelé bakana yonentou yalla yaaya yonentou la raynen ko di
donc don yonentou taxul nga mucc ci ndogal yalla di dafa daw kon julit bu daw yonentou nga roy daw len sunna la ku gisut lo xam dawal bu nit dawe ñu ne daw bu serigne dawe ñu ne serigne bi dafa gadayon dafa daw di serigne dafa daw amul demal ñewal donc kon ibadu yi da ngeen di tek pression sen lettre yi nay gaaw al jazeera ngeen di wax ambassade yeen ñi nek ci université arabe ngeen di wax di expliquer sénégal pression yi su bare da ngeen di am jam maram mbirum oustad sallami ci lañ leen wara yebé yeen ibadu yi ci lañ leen wara fonké yene choisir na ci lañ leen wara yebé ci lañ leen wara fonké yene xol nak da ngeen bëggu ñeb leen wala ñu fonk leen mais yeen sénégalais ngeen ci rew mi ngeen dëkk gëmu leen mawda tampi ki gëm na mawda tampi légi lutax yow gëmulo nga wax sa wax ñu war na ci tej kasso te kele di taxaw di wax naan Cheikhou Tidiane nangam amu ko fi taxone Cheikhou Tidiane nga ci geew bi ku dawul dalay fiir mburum janax lu mu reere saful mbeureum mus kuy janax moy keneen ku du Tidiane waji taxawul di woy Seigne Bamba ne soxna yep soxla len bam dess señ soxna jaarabu so mom rekay soxna moy suñu yaay ay matériel len di den len di utiliser buñ len tiyel la len bay len lolou da ñu saga dey te mu ci rew mi woy la soxna yep soxla len señ soxna jaarabu so rekay soxla soxna degu len degu lo waji mu ne ken dotul xam yalla te jaaro ci bay ça veut dire que ñun ñep nekkun ci deug bay rek nekk ci deug yoy yep ñu koy wax ci rew mi diko wey muy neex ñuy motassu ak ki taxaw ne yonentou musta jangale tok naan le ñu ne ko tidiane ngay wax kay teud kasso mais lolu dictateur la ta ben politicien du ci ñëmé wax nak parce que ku ci wax gëm nga ne dalay xaj ay voix nga ba ben deglu len ay ñom droit de l'homiste ñi nga xamné amnesty len fi nekk bu nit défé nit dara dañuy wax mais budé biir kër sëriñ ci wala sëriñ ak talib do len dégg parce que sen intérêt lañuy sam motam man ma ñew sénégal xol len ci bëtt mané len man ñu né ha mané len nitu intérêt la parce que loolu la fa gis sëriñ ci buñ dajjo masla buñ duwéto ak talibé na la bayil bayit bañes bim gaño ñewul de tuba bi ay mikelen len jox liñ sul fofu du bay buñ weto sen talibé ne señ bamba ndiaram len ko sul nekku tuba bim deye dafa neubon dafa yaxu ñi ne no mawdo na fi xalawon da don jaxase tuba bi motax mom du dara motax tuba bi su ubbe église rek may ko mu ubbi zawiya parce que mom mo don jaxase nit ñi ak tuba bi motax tuba mu su ko sonal yaay deg li yeb ay wax la yuy am ci suuf ah talib bay dañuy fenta 40 millions talib ñu am ko te seen dekk bay nga le forum mu ndox mu tilim mang lay sonal waxuñu ben deug du deug eh ñu leen de ndax da ay fen la seigne bamba julli wu ci ben geej bu fa taxawon de tuba bi sonal ko ñu nan fi dafa julli bimu deme sa dayer ñewul Ibrahima Falde du dara ben mbeur la won rek munta julli seigne bamba baye ko nonu motax ñu nan du julli wax yu bon yi yeb tariika ya koy waxante ci suuf fan la ko degge ñu koy waxante ci suuf motax wax ju ci dem ci kaw nek fitna rek wax neen lu ko raw ci suuf ay bu ngeen xamone li ñuy waxante joro te li may wax na ñepp ko xam way da ngay deg ju na waji imbécile la fen kat la quoi day dul ki da nafaq la mais ñun xamante neen tamit ci geew gi la bok ci gitt gi la bok nan na ci meew mi deug na ci day lek na ci yap yi nagi mbeuk neen mo you know xolal tay deuk bay ñess deug leen bax histoire bu may netal première fois bay ñess ubi école bi ñu may ko ay bourse bu joge ko qahira ci al azhar am ku ko gagné xam nga bu ñewé ci bay luñ ko wax ah bay fokk ñu changer gagnant bi mu ne leen lan la ñu ne ko mouride ko gagné mu ne dedet mourid gagné ko xam xam moko gagné Allahu akbar way lan mo nekkon ci bop nit ñi ba ñew ci bay nako mouride ko gagné ça va tout dire way xolal meut gi bay meut ak mandu gi mandu mu ne dedet mourid gagné ko xam xam moko gagné jox len ko mu jang
premier gagnant bourse ci école Baynes Mouride la. Wawa. Baynes waxna mune mbollem serigne buma jamo ñontal togn nama wala lor nama bam dess diw mu tuddu ben serigne nek ne damay bay lolu kum nek ra jappal na serigne moko woro rek wax ji jeex way xamna al bar limo mune mbollem serigne buma jamo ñontal lor nama ci kaddu wala ci wax wala wor nama man bay bamu dess kenn ta man xamna turi koku ndax kam ko waxon momako wax ma kan mo jaxase won seigne bamba ak tuba bi ban jël ko yobbu serigne la niti diine la kilifa la gis ngeen yeen ehlu tasawuf dama bëggu ngeen xam seen bop ngeen yemalé seen fecc yeen ñukoy wote la wax xamadi ngeen rew ngeen ñak ngeen fayda ay lash ngeen lan mo tax ma wax lolu moy munu leena wax ne diine ngeen fi nekkal ta du ngeen tabaxi école du ngeen defari dara ubbi seen dara yi di xooter xooter yi baye alquran jël ay zikar yi ñak fayda diko def di zikar baye alquran ni yalla ji jël waxi mag ñi prep def ko priority ci ko wax yunus sallallahu alayhi wasallam nit ñi ñew di jangale sunna ngeen duñ ko jangale lolu dafa wara yem momu leen nit ñi senegal du rewum julit rewmu julit di dekke la rewum lay la like ku gemut dara bu la nexé bul jaamu dara ni ngeen gëmé sëriñ ci di leen waté ba di leen tak ñël muy seen droit félicitations non la nit ñi gëmuti nday loolu liñu gëm moy li yonentu jàngalé wax bu féké mënu leen ko dégg dañ koy wax mu tiss ta ngeen déggu ko mom leen nit ñi may leen nit ñi jam amu leen ben ciir motax kasso gi ngeen yagaat ak procureur fa ngeen dem mos procureur buy atté ci luddul diiné nga nitti diiné nga di nga def ak mon collaboration ba ko bëggu tuñ mu tejj motax seen diiné wirul ay nafaq ngeen yeen ñi def li képp la wax da ku ci bokku yow la wax ta ma tay man la neex ma waxe ko ni ku ci bokul waxuma bay len domi jambour yi ngeen di tej ci kaw lu len nakari ak lu len neex ay lash ngeen yeen ñi def lool xexalu len diina l'islam mu yeen kay bu fekke ne bari ngeen tariikha yi tidiane rek 65% len ci population bi mouride 25% yeen ahlu tasawuf sude yalla kep ngeen bëgg ak yunus sallallahu alayhi wasallam seen mag ñi ci deug leen nekkon yoon bi ngeen bëgg jaar indi leen alquran mu atté ak sunna indi leen alquran atté ak sunna sude deug ci ngeen net deug ngeen bëgg indi leen alquran atté bu boba nga gis bi khalifa general buñ ko tunday baat ba ci xaj ndax li diine l'islam ku ci bokale yalla te tuubo ñu ray ku ci baye julli tuubo ñu ray la kon mom bayfal do do dess ci aduna mo indi len alquran mu atté budé da ngeen ñëmé te dëgg ci ngeen né indi len alquran atté wallahi ko de senegal dina wédde leen ñu sonal ñata mouride fi meuna wirde wi seigne bamba battale won njabot gi amna ñuko xamul sax da ci mouride len juddo yaro ci magga ci xamuñ ne sax amna wirde buñ wara def nim waxon ñukoy jange alquran ak niñ fonké alquran da ngay duggu keur mouride do fa gis kamé bu magal joté ñepp rejj wallahi buñ ko doon rejjlo ci waxtu juromi rejjlo ko ci jang sunna rejjlo ko ci baye fen rejjlo ko ci baye jew baye wax ju bon baye satch alali jambour baye gens baye tukh baye nan baye mandi kon dina l'islam gëna am ndam way dina jo xamne at la ben yo motaxit dem na ba taybas lañuy wajale magal ak ay xef ak xéssal ak ay tatouage di wajal appartement buñuy loué di mëna ci sa magal parce que do mëna tiaxan 354 jours benn bi nga ne ci ngay doon julli tay ci ngay tuup ci la la yalla di jéggal ci ngay doon talibi señ bamma mënul né ni ñuy rej rej lo ci gam buñ ko doon rej rej lo ci qiyamul layli ak nafilatu subhi atum konon doom neex ndem ni ñuy rej rej lo ci économie ak ñaan lo laaj adé buñ ko doon rej lo ci politique économie bu l'islam kon duñ lek alalu jirim alalu bayo duñ lek riba den koy cheikhlu fek nekkun julit mënu ñoo doon mourid
fek nekkun julit mënu ñoo doon tidiane te Sénégal bari wul julit bay leen Omar Sall mu ngeen tej yeen ibadu yi bay leen mag ñi ngeen di saga amu leen problème ak ñom régle leen yeen tamit régle leen de yem leen ci seen sunna bi fexé mu leer leen ta ngeen jëfé ko te muy deug kep ku reer ngeen ñaanal ko Yalla bu ngeen gëmé ne mo reer lu ci dess ngeen tiyé seen bop mais top mag ñi di coura di saga di tuddé ni ñu dul kat lolu dimbalé wul kenn yobul sen mouvement bi fet te mouvement bi moy mouvement bi ndaw ñi di yaakar ëlëk ndax mouvement bi ci ngay mëna doné tidiane ci ngay mëna doné su boba da ngeen di xamné li leen wutalé du dara way li ngeen bokk muy alquranul karim batu shahada dem makka dem aji dem nangam lolo gëna bax su boba jamm am benen bi ci dess tarixa yi régler leen sen digënté yeen jubogulé kër go dem amna problème budul ja amna fi keur yu am ñaari khalifa régler len ko doxalu len sen anam bu baax amu len teureulin bu baax dem ngeen ba li kenn ku ci nek sa intérêt personnel ngay dox len rek ngeen di bok moy programme annuel te ku ci nek da ci door mardo amna ko xamne bala lek khalis gamo jot am ko xamne bala lek ziyare jot am ko xamne bala lek magala jot donc affaire bi du fofu affaire bi du fofu bayleen Omar Sall den la togn yow ya nek ci deug tuddo ken te li nga wax moy deug man lolou la wax waw amul ben aya bu wax ne aljuma ci ngon buñ julle ba jant bi de lang ba timis nen dajé nan Allah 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 wala la ilaha illa Allah lolou amul ci alquran amul ci sunna ñakam ci alquran ak sunna nak taxul ne bonna waxul ne bonna daf ne yonentu defuko legui man waxnako legui lu oustad Omar Sall wax waxnako lan ngeen ci man dara parce que ma ngi amerique bu ngeen fa ñewé ñu dakar sen ñew le ken du laal mun leen ci dara li ngeen ci mënu te dara ba mak yalla ngeen corona baye yalla wassalam